ca murit ay ca murit ay ca murit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéey sëriñ Bamba bi ay ca murit ay ca murit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéey sëriñ Bamba bi ok أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا له لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم حسبنا الله ونعم الوكيل bokki jullit yi bokki taalibe yi barka Cheikhul Khadim seen mbokkum taalibe mbokkum jullit Mayib Ndiaye Mahibul Khadim di àddu fii ci fédération bu Sud Italia ñaa ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax gannaaw bi ñu jaajëfalee ñaanal sant te Cheikh Modou Mountakha suñu borom ba bàyyil na ko fekk mu gën a yàgg ci barke maam Cheikh Khadim di ko ñaanal jabar suñu tubaab yëpp waaye di ko ñaanal sëriñ Maam Mor mi xañ ci maam dox suñu diggante nit ñi nekk ci bitti muy waa diaspora bi ko ñaanal suñu borom ba guddal faram te dëgëral ay dëggoom bu baax ci liggéey bi ñu ko yan suñu borom ba yeggale ko lépp ñu ànd ko ak moom di ko ñaanal tamit sunu kilifa ñu bokkal lekk ci mboolem fédération bi ci gox yëpp waaye rawatina gox bi ñu nekke ñu ci tuddee Serigne Jili Bousso dana matale ak Serigne Mbaye Ndiaye mi xëy na mooy tam fii la féetee ci doon moom Serigne Ibrahima Assou moom Serigne Darou Hassan waaye di ko ñaanal nag mboolem kilifa yi xam ñoom nank fédération bi ci tuddee Serigne Dame Seck rek mooy matale mbooleem fédération bi xam ne moo nekk ci sud bi muy daayira Catania wala Messina wala Agrigento wala Touba Modica wala Palermo waaye di jaajëfal bu baax sunu ndaw yi xamante ne ñu leen tànn ci fédération bi ñu teewal suñu ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne muriti Touba Italie yëpp suñu Muntaxa moo leen geesu ci tawfiix jox leen lu am solo la muy liggéey bu am solo muy defar giri yi nga xamante ne mooy taaral li wër jumaa ji sëriñ Mbaye Diouf ak sëriñ Makhtar Ndoy ci turu waa fédération bi jabal leen di leen sant bu baax seen taxawaay bu am solo waaye ñu joxoon ndigal comme fédération bi dafa am kenn ku nekk matt ku ñu la ci dénk matt gii nag di mattu ko al ilmu wa saxaafi muy wàllu soññente ak fàttalente te daay wax ne murid yi lépp loo xamante ne si ne dayee nañ ko ba séddale ko lañ la ca jox jëlal boo ma nekk boo mënut nañ ko jéem ndax sëriñ bee la ko jox kon ab nattu la ab liggéeyukaay la bu ñuy dàkkee ngërëmu Sëriñ Tuubaa muy commission boobu nu jiitaloon nu ca ñu nekk ca ànd ko ñu ko àndal ñëpp sëñ Baye Dieye ak bokk yi yëpp rek ak sëñ Baye Abdou ak bokk yi xam ne ñoom lañu bokkal fédération bi kon bu sëñ Baye Diouf joxee nu ndigal na dañoo bëgg ñu def ay soññee yu jëm ci liggéey bi loolu luñ ko mën a gàn donte fan yi dafa tombé noonu te xew-xew yi xew ba loolu am teewle bu bari amoo ko woon ba léegi nag ñu ne kon nañu incha allah fas yéene ñëw indi kàddu yi nga xamante ne sant nañu ko mu jëm ci soññee bu jëm ci liggéey bi liggéey bii nag nga xamante ne Cheikh Mountakha yëkkati ko muy liggéey boo xamante ne ñañ jamono ñëpp te xam lépp lu nekk ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bokk na ci li nga xam di ko yàgg xaar saa su nekk muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci jumaa ji ndax liggéey la boo xamante ne du waxtu wu nekk lay am buñ ko xoolee ci jamono man nga ne jamono yu néew la ubbeeku bunt bi ndax Cheikh Moussa ko du woon ca raay ba Sëñ Fallu
ubbiwaat ko ci tajum carrière bi ak ci épagom lim ci liggéey muy at yim ko liggéey waaye 1963 ak Cheikh Abdoulaye 1988 nga xam ne 63 bi ubbee jumaa ji ba 1988 man nga ne jumaa ji amul luñ ci defar kon nit am na ko amul sens fekkee woote liggéey bi 88 ba ni ko sëñ Abdoulaye jébbale mën nañ ne jumaa ji woote waatuñ ko fi woote boo xam ne dañ naan kaay leen sëñ Saliou dafa fekk li murid yi indi woon te waxoon ne joxe bi moo jiitu loolu la jëloon def ci jumaa ji waaye woote ko officiellement day mel ne fàttalikuñ ko fi kon sëñ Sidi Muxtaar mooy Cheikh Alaji Baara ñoom ñëpp ku ci ne rek da ngaa jël addiya murid yi ñu la jox def ci waaye woote ko officiellement moom ni ko sëñ Muntaxa woote day mel ne Cheikh Abdoulaye la mujjee woon kon loolu képp ko xamante ne si ne yaa ngi dund ci jamono woote bi fekk la fi fekk la ak bakkan fekk la ak man fekk la ak wér fekk la ak ci sa poos ay xéwal am nga occasion ngir am ngërëmal Sëriñ Tuubaa ngërëm lu rëy ndax jumaa ji sëriñ bi suñ borom moo ko jox ndigalul tabax jumaa ji wax ko ca lam ko ca wax sëriñ bi jox ko murid yi wax na leen buñ ko tabaxut su borom wàccee ay jëmm yu ko tabax yu ko defar ba agsi ci biir di wax ne wax fi liman banaw bina a rafiq seen borom na nga jéggal ñiy tabax boobu bu yëkkati ko bi waaye ak ñi leen di digal wala man amarhum bi jamia mboolem ñi leen di jox digal loolu tamit da nga leen jéggalaale kon da nga ciy dégg ne ndigalul joxe jumaa ji mooy ki fi nekkal Sëñ Tuubaa kon kooku day tàbb ci loolu waaye ñiy tabax bi ak ñi nekk ci biir liggéey bi ñëpp Sëñ Tuubaa fàggoon na leen njéggal googu ci occasion bi te njéggal rek la yimut waaye liggéeyal sëriñ bi yaatu koo xamante ne si ne masita góobe lu bari bokk na ca lañ ca mën a góobe wax di xawaa i jël la siina daamu yàlla fajal aajo yi ñi nga xam ne dañoo sax isbaat sax takk fi xidmati ci liggéeyal moom si liggéeyal moom Sëñ Tuubaa wa ab lahum nag maaramu te nga may leen seen càkkuteef lépp liñ bëgg nga xam ne Sëñ Tuubaa tënku la moom li nga bëgg lépp rek yaa ko xam da ngay tàbbi ci biir bay doow ci liggéey gi te sax ci liggéey gi waaye mu diggaat leen leneen ñi nga xamante ne ñi njëkkante liggéeyal Sëñ Tuubaa sëriñ bi nee na nañ leen defal ay àjjana ay kër ci digg àjjana inna lasina saarao li xidmati fa lahumu diyaara wastal jannati loolu tamit ñaanu Sëriñ Tuubaa la ci ñi nga xamante ne dañoo njëkkante dem liggéeyal Sëñ Tuubaa loolu buñ ko boolee day doon loo xamante ne bépp taalibe Sëñ Tuubaa boo xam ne am nga occasion liggéey bi fekk la fi saw lay jeex na am nga aw pakk boo xamante ne ca ngay sukkandiku ngir ngërëmal yàlla ak njéggalu yàlla ak suñu borom subhaanahu wa taala jumaa ji nag di occasion boo xamante ne si ne mooy liggéey yàlla yi gën a rëy ndax ndigal lu suñu borom jox yoon sa Sëriñ Tuubaa la ndigal loolu nag ku am chance mu fekk la fi ñu laaj gi ñuy laaj nga am ko te dama wax ne bu fekkoon te woon ne lii ñuy laaj muy 313 yi ñuy laaj diaspora muy Italie tubaab bi daa téye woon kenn ku ne ci noonu sew këyit waaye wala ñu wax ne bu ñu ku westiwul 313 euros say këyit dañ koy adjournement waaw dañ koy téye soo ko joxewut duñ la renouveler gis nga guddi googu ñu ko wax guddi googu kenn fanaan ci blal te renouveler woo sa séjour te defoo adjournement boobu 313 yi kon layu aw ma ko ndax jar na lebi ndax loolu buñ ko waxoon tey jii ko amul da nga di ay bokkam liggéey ko jox ko ñi ko am moom waxaale ma leen te loolu jumaa ji ko ëpp doole fi noonu ndax jumaa ji suñ pàggutee fa adduna ak laaxira ci la nekk kon aw lay li ma bëgg wax mooy aw lay da lu jeex da lu am ci ne man damaa amul lu ma ci def kenn ku ci nekk ci na xool fi mu toll la muy def ci loo xamante ne si ne ci mbiri addunaam la moo xam ay mbubb lay jënd moo xam ay jasneer lay jënd moo xam ba Sénégal moo xam na xool ci këram la koy def wala fu mu ko def ci ay kenn xamul na xool loola ak ndigalu Sëriñ Tuubaa yi te sëriñ bi def noo woo ci jihaad ji nag laay wax ne suñ borom moo ko ubbi woon buntub jihaad ba inna laa istara minal mu'minina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna suñ borom jënd na julli ñi ci ñoom seen bakkan yi ak seen alal yi seen maam yi jiitu woon nag di saxaaba yu baax yooyee ridwaanullaahi alayhim jëm nañ ñoom
àjjana si jooju mooy seen bakkan lañ joxe woon. ñun ñi nga xam ne rek ñoo tolloog jamono ji ci jihaat ci bakkan jeex jihaati jees yi moo fi des jihaati alal moo fi des jihaati alal jooju nag Sëñ Tuubaa woote na jihaat ji nag mooy am mbaalum mooy def ci jumaa ji jihaat jooju nag képp ko xamante ne si ne daw nga ci dara wala nga ciy jëfi barkeelu naan damay barkeelu na la wóor na sa dëgg ak Sëñ Tuubaa dana la jëm duutu leer nam leere woon ndax nit moom ay waxam ay jëf moo koy firndeel su fekkee la mu wax da koo jëfut suba kenn du jàpp la mu wax te Sëñ Tuubaa ngir mu jàpp la mu wax ndax waxoon na mag ñi ne ba nit ne jébbalu naa mu ne ko dégg naa ko soo ko jëfee jàpp naa ko kon suñu digg Sëñ Tuubaa pour mu jàpp suñu digg ñoom ak taalibe bi mooy jëf ji te mooy 313 yi képp koo xamante ne si ne rëcc nga rek fexe ba layal ko noo ko mën a layee saw lay du dëgër maanaam amul lay jëf rek la laaj maanaam dañ fexe koo yalwaani fexe koo lijjanti soo ko amul noo ko mën a lijjanti rek nga fexe ma tax loolu mooy wàccoo sa digg ak Sëñ Tuubaa ndax loolu mooy jihaad te ku ne xam na ne jihaad ci lislaam nam meloon ku ko mas a fekk te demoo sa diine wadd na kenn du limaale ci gaa yu baax yi kenn du limaale ca minal mu'miniina rijaalun sadaqu te alxuraan ma waxoon ne minal mu'miniina ci biir jullit ñi way gëm yàlla yi rijaalun sadaqu am na gaa yu dëggal ma ahadullah alayhi fa minhum man xadaa nahbahu wa man yantasir wa ma badalu tabdila sadaqallaahu al-aziim kon fexe bokk ci kuréel googu xëy na la ñu waxante Sëñ Tuubaa jaayante matal nañ ko loolu mooy matal 313 ba weneen sas ndigal di ñëw leen ndigal lu ñëw tamit nga jëfe ko noonu loolu moo dégg murid kon lii mooy kàddu yi nga xamante ne sàkkoo nañ ko ñu di ko def muy sunu laxasaay di sunu soññee ko nun ñu koy wax ngir liggéeyal ko sëriñ ñaan Sëñ Tuubaa defal na xol yu mën a joxe gannaaw bi mu joxee wax ku ci noonu am na xéewal yu ko joxe yàlla na may xolum jëf ci liggéey bi nañ ko war a jëfe te kenn ku nekk jàkkamti ci gaaw ci dañ koy yeexe ñu ngi siyaare ñëpp day baalu ak ñëpp te jaajëfal baax waa liggéey bi ak mbooleem taalibe Sëñ Tuubaa fu ñu maa nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ay jàmmurit ay jàmmurit ay jàmmurit ay jàmmurit ay jàmmurit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéey sëriñ Bamba bi ay jàmmurit ay jàmmurit ay jàmmurit yëg sëñ Bamba ak yitte ci liggéey sëriñ Bamba bi